torop ki nga invité nak ci kanam di nga xam nu mu mené xamna ciosan ndax sérère la te buñuy wax ciosan sérère daf ci bok sérère daf ci bok bu ci rawul tamit ci la bok ci la bok jeureuf kon bok yi tay lolu lañ leen di indil liñ leen di indil moy marcel marcel nuy nañu la mais marcel nafio mehemen falayema ak lan mo ci top nanum bio nanum bio mais nam nan la nangen def mais ñing lay deg ñing lay deg partout dans le Sénégal merci ñingi deg Marcel mais naka la musique bi développer radio BK dañ lay gërem parce que buñu waxé culture dañu né ñun sérël ñoko mom deug la parce que bo sété da nga wax légui né bo waxé lamb lamb rek bo waxé ngel ngel bo né njub lolu yop sérël ñoko mom té dama bo sétlo muy wolof yi muy xalpulaare muy jolaay ku ci laal rek il faut nga laal touti ci affaire sérël pour mëna neex waaw pour mu mëna dox aussi aha wa lolu motax be tay mom spécial lay doon quoi tay spécial mbok yi niñ leen ko waxé tay galaya be nonu lañ ko bëgg yi défé dañ indi sérër indi alpular indi mandeng culture mo yaatu ñuy nuy ñëpp di ñaanal ñëpp jamm ndax té réew mi jamm soxla nañ ko té ci li fu muy am rek jamm nga fa ndax té li fu muy am ni ñu xulo wuñu xéxul dañu né ci jamm kon mbok yi li ni def lén la Marcel lañuy bayyi wax ji du ci bari mu am lu mu woné mo gaay ñu déllu ci wat ci waxtaan bi Marcel wa merci o fo ko le sérieux a inwe ngir wanu nakon non fasti bangol non ale o garna meke o garer na saf inwe ngere nam roha ci yom wot fo bal o hodo ñus imadina kidakit imadin temet ne koro mako ciogalay tan ayar ko kay ngari dana kayan ale akaya telay majaki me makamir cha ande to katla ngani na antala jabo allah be jojo du masalan bilal sorene sentide bilal sorene sentide ben war ni ko nge fader ka sabo ay ni ma ko Puga mawa sike na pindi lila tanda tupe mario nyara Nenda chokole Nenda chokole Befa niroko dema aka sama telo le binay mbayum men japa boy no maten nan ke tamalaya ningo gilang no sirna da ure njolor me sangum jarga ali senge me sangum jarga ali senge me sangum jarga ali bokator me konu lamba ngoro korkodio me santi ki wagan gene jengo te like patu ali sange me like mabo ali
nunu wenget na men fop ya sam nunje jam ya sam nunje hanel jam numbot botanel nunu we na njala na talile nunu we sikna otoke ya sam talile odor fanu nunu we na deta do mahole ya sam o mahole fel fanu nunu we na deta na balokake ya sam akenyale bot fanu kuta mama ngech fasanda fakao nono makfawe dabitio inde bokunu binetrenen kunu leina trenen kunu na trenen You can't know it.
alpular mais da ngeena nara gagner alpular yi lol la gis tay lima gis ni mom mais marcel dama bëgg ñu waxtaan ci dara balé bi bi ñu garab gi mo nek ci biir tol bi wa garab gi mi ngi ci biir tol bi wa mo ngi ci biir kër yi mo ngi ci biir kër yi wa mo ngi ci biir tol yi wa mais bi mi ngi ci tol bi bi ñu ñëw jigen bi fofu la tek añ bi waaw bon xam nga bo démé juwalo waaw li nga xamantene mo wor juwalo ay tour la waaw tour yi nak li ci gëna bari dañu nek ci biti boy duggu dëkk bi waaw dafa melni moy lolo man nga di joggé ci biir kër yi dem ci et puis da ngay da nga indi lu sénégal waye xam ngeen né nak sénégal buñu bëggé pour mu développer waaw dañu wax mbirum bay voilà lolo tax malé la dañu wax mbirum environnement waaw kay buñu waxé mbirum bay wa mbir wax mbirum environnement waaw li mom moy manam suxat garab waaw li moy suxat manam dekk bi waaw li moy suxat rew mi li moy tax rew mi nat voilà parce que mbay parce actuellement ñi ngi wax mbay parce que li war moy ñun sénégal ñuy dundé li ñuy bay li ñuy dundé di lek li ñuy bay lolu motax vraiment li rafetna tamo bëgg ñu taccu wat leen bu baax ndax té li contane nañu ci ah li moy culture parce que bo dé def dara da fay laaj ñi ngay koy defal ñu ci gis seen bop té li ngeen def fi ñëpp ci gis seen bop bu dé teug mu neex amna ci dundu baangi ni tol yaangi ni ah nawet bi neex na kon yalna nawet bi neex geej gi neex voilà hein xam nga ñun geej lañu xam mais est ce que indalel ngeen ma cherezoal bon cheré parce que cherezoal dafa neex hein ah non man damay dem fofu di wuti cheré bekay xam nga man deguma wolof bu baax sax bo ma xon ay cheré dama ni bon mu gëna neex cherezoal xam nga ni ñepp ko bëgg wa cherezoal neex neex na nga xam neex ay am nga yegg ba fofu wa bo yegg fofu hein bañu défar ko takusan c'est ça légui banen morse bi ngi indil ba dañuy jël jigen wéjëgma jigen manam jigen wéjëgma bo déggé ñu nan jigen wéjëgma manam sama jigen xam nga buñu né sénégal waaw likoy doxal mom moy man nañu wax na jigen ñi dañu don waaw bi ci gëna reuy bi ci gëna am doolé dama la wax ni déggu ma wolof bu baax non mais vas-y dina ko jigen ñi dañu don li nga xamantene waaw ño ci oppa doole xam nga da ngay wax legui manam couturière yi wa da nga wax ñi nga xamantene ñom ñoy def affaireu aha coiffure waaw mais da nga wax ne jigen ñi dañuy dem ci alla bi gis nga ko legui waaw jigen ñi dañuy dem ci geej gi waaw jigen ñi ñu ngi fune lolu motax ba ñu ne jigen wejjek ma yaay boy ci mato ñu manam ñuy sante jigenu sénégal waaw puisque jigenu sénégal def nañu lu reuy ay jambar la def nañ fi lu reuy def nañ fi lu bari lolu motax ñu naan jigen wéjëgma une simato ayta jigen wéjëgma ay bo simato mi sam de ko ya ba ka sale azawa Yeah.
remercier. Wow. Wan Dakar yepp lay remercier. Jerejef. Monsieur qui Jen. Gabriel Jen Sar. Ouais. Merci. Merci. Dina amna sama ben xaritou sereer bu nek France. Ciossane rek na bu muy far bangom mi ngi deuk Touba. Dina ko wax yeen ni mu yobule Paris. D'accord. Bu sobe Yalla. Merci. Ñu tacc len bu baax.